moom sañ nga di. direct la nag comme tey moom mooy sama retour ci live bi moo def ma bëggal jàmm ñi waaye nag tey dañ maa am ñu jàpp ci combat bi de macha allah. Maam Jaara complexe àjjana sopp Serigne Saliou fa Mbàkke. moo taxit urul ay. fi mu toll nii moom génn fi yam ma fa de tey kay ñi ma bokkal Serigne bi rek kii moom caat mu Serigne Saliou nekk ci Pikine salon caat ñoo ma génne fii tey. macha allah. damay jàkkaarloog fan si nag comme dañ maa namoon te maa leen raw noo def tey direct bi xaw a fàccaaral wàcc. waaye problème bi du loolu de sama yaay bu cuuboo rek ma yàqu de danaan direct bi du ci kër gi. non yow maa sa ménagère mu ko may dara. danaan baaxul ni ci kër gi. waaw fi ne mën naa def fii direct cuum cuum. ma ba Ibrahima ngay tàng na de. koor gi. baax na. sama liggéey laay de dama bëgg damay ragal de nga yàqum koor. waaw est-ce que du ma génnee daal wala jar ko. jar ko macha allah. waaw. ak kana ngay am. jongo ma de bañ jox ebor. waaye xam nga ni koor gi damay changer méthode. waaw. tey moom il faut ma laal ci sama mbokku taalibe Serigne Saliou yi. da ngay live jarul daal. da ngay live foog ma lay live fii man statut man WhatsApp laa lay live. xaaral ma kale son yi ba pare léegi Ibou comme yow admin nga foofu dangay ci sama page. del tontu commentaire yi ci suuf ndànk naan. maa nga ca. d'accord. waaw. Fadel Fall dugg na. démb moom li ma dal moom gaañ su ma dalaatee tey moom gaañ bu baax ci man comme nag démb laa toog ak gars yi nii di waxtaan jékki-jékki gis gars yi di daw. man dama tourné dugg sama gars yi. Astou dugg na. Awa Pikine dugg na. Adja Koro dugg na. ay ca waa xam nga ko ma gisam papa ay ca ñu dem. onze billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sant sang-sang yi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam di sant ki nga xam ne moom mooy Serigne Saliou Mbacke sama yaakaaru tey ak ëllëg borom jàpp ndal xabbaan borom lagana ndookaan borom daaray njurul di sant nag ñi nga xam ne ñoo jàpp ci combat bi ku ci mel ni àjjana salon bi nga xam ne moom mooy caat fële ca Pikine sopp Serigne Saliou caat moom moo génn ci greffage bu baax bi àjjana moom moo génn ci yére bu baax bi moom tamit sopp Serigne Saliou la ba léegi moo tax morceau bi nga xam ni moom laay ubbee maa ngi ci bégal ñaar ñooñu nga xam ni tey ñoo jàpp ci combat bi ba lépp yemb ñu ubbeek sama mbokku taalibe bi ñuy wax Tawfekh Mbaye kooku de Serigne Béthio macha allah yal na yàlla yokk leer. way ko war na la. dëggal Tawfekh Mbaye bi xam naa ni sax du way ku la mooy. billaay waroon na maa mën a way. ba way la man lii ma bëgg a way. kon ne maay way. ba tax na maa ngi jéggalu ci direct yi nga xam ne maa ngi ko doon def temps yëpp ci Facebook bi te arrêté woon ko. tubaar fa kàlla macha allah dara waralu ko woon lu dul weeru koor bi bëggoon a jël congé waaye ndekete fan si nee nañ duñ ma ci bàyyi benn yoon ay ca ñu doxal ak ki nga xam ne mooy Tawfekh Mbaye di gone géejawaay ba ci kanam. ca Mouhamed Niang Serigne Saliou. nga am sa jën ma am sama jën man. nga am sa jën ma am sama jën man. bu nekk foog ne sama jën a jën. ay jaay bu nekk ñaan nga jaral. ay ca fa laay jaaree dugg ba Touba rek daal di ziar ki nga xam ne moom mooy suñu xalifa di Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér waaye di nuyu ki nga xam ne moom mooy Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée di ki nga xam ne mooy xalifa général yu ku lu cantaakul Serigne Saliou ñoo ngi lay ñaanal yàlla na yoon bi ayof lool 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 Thioune Balla. ay ca ñu ñëwaat ci yéen papa. gis nga ma maa ngi direct may ma sama jàmm maa ngi direct ok yaa ngi tax maa ngi stoppé lii damay animé. ba soof moom. waaw du démarré ti ne bàyyi ko. foofu laa yem loolu. ay
ci di jéggalu waat rek sama fan si macha allah daa am ku duggoon ci ligne bi ay ci am na kuy demandé Mouhamed Niang kooku mi ngi tudd Astou Ndiaye burbati la yow baram na mel kay ma wan la kay na manti ko burbati la Sëriñ Tuubaa ni noon min na laay la la ay ca macha allah képp koo xam ne yaa ngi àddu rek jamono ji ñu toll nii ki nga xam ne moom mooy sama Facebook dugg ci sama direct maa ngi lay jaajëfal di la kontaan di la may Mouhamed Niang mu Serigne Saliou Mouhamed mu baax moom sama waajoo ji nga xam tubaab fa kàlla macha allah bu woyee mu neex bu tëggee mu neex bu riimee mu neex. Mouhamed Niang mayo répondre la kooku yow. waaw gars yi dugg comme c'est pas sûr. waaw waaw macha allah gars yi nee nañ dañoo bëgg ma jugaat. waa lii dina neex. oh mais booy mool sax. doo changé de. moom émission bi nii la quoi moom. Cheikh Béthio Cheikh Béthio. kooku mi ngi tudd Kiné Kandji Kiné maa ngi lay siyaar bu baax a baax di la jox sa wàcc waaye di la may Mouhamed Niang di wax ni nga nuyu ma waa yëmbaru dëggu yëpp ay ca fa lay doxantu rek dem ba yëmbal daal di nuyu sama yaay Mbay Moussa Jama Kumba Seen bañ goli Fatima Joojo borom ngaay Birama Ndate yàlla di nuyu waa yëmbal rudda bun bi nga xam ni fa laa nekk fa laa juddoo fa laa yaroo fa laa màggee di nuyu waa Pikine yëpp waaye di doxantu nag ba Italie di ko may sama baay ba Sadio Ndiaye sama xoyaan Fanma Ndiaye xarum law be ndeeni Thiam Demba Ngom ak Demba Ngóor may naa la Mouhamed Niang gi maa ko wéttaleeg yow ci bëccëgu koor gi nii ndax koor gi day métti bu ngeen ñu dul kii ñuy pàkkan ñi di leen kii day doy waa ay ca fa lay jaaree rek daal di dugg Paris daal di nuyu sama waaji ndama ngi ci waaye gàccee ngi ci ceeka cam Babel Demba Thiam maa ngi lay siyaar di la jox Mouhamed Niang bi di la laaj mbaa sa xol a ngi féex rek nga daw dugg ba péex daal di tëmbal galaas daal di féex mbokkum yaay jaraafloo siréexu jëkku mbaak gayneel fas waa nga naam mbokkum yaay Diop Fall di nuyu waa Paris gépp macha allah di nga xam ni mooy Mouhamed Niang ba léegi la gars yi di laaj nee nañ son wu Serigne Fallou bu Mouhamed Niang ki kay laaj mooy Zeyna Fall Pikine Zeyna jugal fee Serigne Fallou kii ku ko yaakaar ëllëg kenn du la laaj say. Serigne Saliou Mbacke xam na ni Mouhamed Niang li nga wax Serigne Fallou day jar na ñun taalibe Serigne Saliou yëpp ñu daal di jaay suñuy kër rek daal di dajale weccat wa ñëw indi la ko def ko àddee Serigne Saliou waaw kay ndax li nga way magam ji ëpp na. xaritu yàlla. la fi jël. ay ca fa lay jaaree daal koy may sama danseuse bu mag waa ay ca dem ba marché zeng may ko sama waa ji Adja Kuro mu Serigne Fallou loo ko wax lu dul Serigne Fallou bëgg loo kon Adja jëlal yaa moom lii Serigne Fallou kii ku ko yaakaar ëllëg kenn du la laaj Serigne xam nga ni yéen a ma jaral lii sama fan si. waaw. barki Serigne Saliou. gaa yaa ngi. waaw waaw. waaw. booy xool booy ñu ngi tourné booy moo la de. waaw. ay ñaar. waaw. ay ñaar. waaw xoolal waa ji. waaw. gaan bi dafa jël bokkul war lan la mu ngi yàq direct bi de. lan la. lan moo tax
ma lay wax nga may harcelé. eh merde parce que gis nga ni maa ngi direct lan la. dëgg. yow da nga lakkale da nga soof. ah ok. mi mel ni mbër nii. xanaa du yaa xuloo woon ak man. d'accord 20 fans 30 fans léegi nga foog ne ah ok yaa ngi cool quoi. am na ñu ma ko tane 20 fans 30 fans yooyu. am na ñu ma ko tane. d'accord léegi da ngay añ. waaw. téléphone bi si boppam laaj. waxoo dëgg. ah waxoo dëgg sama téléphone du dem. kaa jël ko. parce que dama ne am na ku nekkul ci néeg bi de rakk ji la. sama téléphone dem. téléphone bi. sama téléphone du dem. du dem. sama téléphone du génn. loolu relation la ñu séq. waaw yow indi téléphone. waaw mais déglu sa émission la kii foog nga déglu li. ñu ngi kiyante de. non waaye kii émission bi yàqu na. Ibou gémmiñ jàmbur bi nga toj nag. kii mu ne la jox téléphone moom mooy kan. waaye mooy ban nga koy dóor. gis nga kii nii lu ma ndaw ku ko laal ma. d'accord yaa tax sa rek di ma dóor. yaa tax sa rek di ma dóor. yow waaye ki dafa soof waay. d'accord waaye yow dama lan foofu benn njëriñ ba pare bëgg a sonal nit ñëw di impose li nga doon defee bi yàqu na ko. Ibou coupé woo direct bi. dama ko fàtte dama jàpp soo ndax